sama gars yi maa ngi ni siyaar ka si nekk ma di la jox sa wàccuwaay dama am la ma seetlu te gis naa sax ñenn na si ñi nga xamante ne am nañ baat lool si parti bi seen maanaam seen kàddu ñu koy dégg fu sori ñi ngi ñaan patriote ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla bàyyi leen désormais léegi lu jëm si Bazoum ñu koy publier moo xam photom même donte na mokkari la sax den si jublu Macky parce que dafa am lu mu koy yokk te ñun xamuñu ko donc li ma leen ñaan moo xam bépp influenceur Bazoum jaratul publier photom jaratul def vidéo am donte ne sax dañ koy moqué comprendre nga ñoom dafa am jeu bu ñu nekk di def te jeu boobu ñun ñoo leen koy defal donc nañu éviter loolu. am nañ candidat Bassirou Diomaye Faye nen lépp lu ñuy publier ne nekk si moom lépp loo xamante ne ñu ngi koy publier rek ne nekk si Bassirou Diomaye Faye Bazoum ñu bàyyi ko ñoom ñu bàyyi leen ñoom ñu defar promotion seen candidat bopp donc nañu concentré wu su Bassirou Diomaye Faye jéem a wàcc ci terrain bi sensibiliser les jeunes xamal nit ñi kan mooy Bassirou Diomaye Faye xamal nit ñi aussi ne Bassirou mooy Diomaye mooy Sonko Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye du dëgg loolu la ma leen a ñaan patriote ala rawatina nag influenceurs yi nga xamante ne ñu ngi si internet bi maa ngi lay koy ñaan encore une fois jàpp leen ci rek ngir jëm Seydina Mohamed bu leen dugg seen